kon bok ka lañ top touti wa ndanan tv defna dugu sen sen bi ñu ngi def ligue extraordinaire ñu ci terrain bi ñom tamit donc ñu leen top rek comme ñu les professionnels du terrain luñu xam rek ñun après ñu xam ko ok Sonosi da mo fi xew entre temps yeugue defna am est ce mon ma len wara interview aussi hein gay nañ def jërëm bismillah dafa daan wat tam ñu nekkon ci biir ok wa dañu don jema defata ben experience ci gën ko mëna ata jogu hein dañ don jema defat benen experience moy gëna jema daanel tali pour buñ ko pousse mu dem de l'autre côté mais malheureusement dal bañ ko laalé machine dañ ko laalé dafa effondré wu ci kaw li nga xamné jotona daal amon na ay nit yu nekkon ci biir amon na sax ko xamné don nañ déggal té ak mom moy baba dal mais finalement dem nañ ko ci biir ba dal bi daano déggal tuddu ak mom ndax mom da doon wax ak ñun téléphone di paré ko mom benn magam bi mo coincé won ci biir alako ba jema ba daanelan ci bi nak mom déggatuñ ko clairement dégg duñ ko té lool nak moy malheur bi nga xamné ñun ñëpp am nañ ko fi té aussi gis nañ né population bi dëkk fi ñom li ñu xamné moy seen témoignage ñun en tant que journal li nga xamné rekay nekk ci ñom moy ko ñom nénañ yag nañu gis té fi wooru diko waral moy ñu gis nañ né bi même ko xam liggéey bi ko xamu liggéey xam nga né li ci daanu la jëf ñom yag nañ ko wax té ma soñu fi lañ daan xalaat té lool moy wone né amna danger réellement bu fi amone té gaay dañ nañ ko sétan gaay dañ nañ gis wala seen transfert xamu lu ko waral à la fin lool yëp nak dinañ ci ñew xamna ci biir rek inshallah inshallah yeen ban chaîne la ni Zakbaw TV Zakbaw TV inshallah xamna da ngeen gis li mo ci Jadin TV inshallah Jadin TV ñu andando rek ñu daal di ci gëna leer inshallah lepp dinañ ko am ci biir Jadin TV inshallah andi yeet soy escorté rek ngeen gëna partager gëna abonné inshallah lepp dina ñew ci biir Jadin TV ok merci beaucoup wa kon yeen ko deggando information yi xamni bon mën na né jot na ma raw bi ma fi nekkul moy mom abé xamni ci la doon duggal vidéo yi donc apparemment dafa amone amna kenn dal ko xamni ñoko doon ñoy doon wax ni mo nekkon ci biir wa mo ngi tuddu Babacar ko xamne xam nañ ko sax ci tonju nak wa ci press xam nañ ko bu baax donc mo nekkon ci décombre yi apparemment comme ni ngeen ko déggé mbag bi dal mo amone problème mais après finalement dégatuñ ko man bima fi joggé sax ñu ngi nan dégatuñ ko parce que nañu nañ ñaan yalla téléphone bi mo daal mo fay wa mais apparemment après dal dañu laalat TV bâtiment bi amat benen effondrement donc tay mom li mo xew fi ci cité express ñu démé benen côté bi ci ginnaw kër gi ñu xol exactement ce qui se passe on a une tendance sénégalaise à toujours bu am dara amé ñu né yalla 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 mais yalla yalla bay sa toll parce que ki nga xamné tamit mo jël bâtiment fekk bâtiment bu taxaw nga ñëw di ci tabaxat di tibbi suuf chaque jour di tibbi suuf ba nga xamné ñëpp gis nañ ci tek nañ ci seen bëtt ku né diko waxtané suuf ci ñi tibbi diko jël ci benn kër gi manam benn ñaar ba ñetti camion d'après les riverains mu diko fi tibbi bëgg ñëw defaat ci fondation mo waral tay ji ci d'après les riverains ko mo waral daanu bi donc buñu jël lepp def ko sur le dos du bon dieu bari ño xamne dañ daan romb di ragal di xalaat ne li tout tard dina daan donc il faudrait pas que lu jot rek ñu ne yalla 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 ila bondo certes yalla moy ray moy dekkal moy dogal koku on en disconvient pas mais tamit nit dafa wara farlu nañuy farlu ci liggey bi ñuy liggey entrepreneur yi nañuy xalaat njabot bi nañuy xalaat ñi di nekk ci biir kër yi que à tout moment un bâtiment peut s'effondrer et on ne sait jamais tay ji mënon na nekk plus de 20 personnes il paraît que 20 personnes ont passé la nuit dans ce bâtiment ñoñu ñen ñi gën jot nañu gën donc 6 sont dedans donc ñoñu la yalla tuddol ju nekk ci mais imagine toi tous ces 20 personnes bu fekkone dañu fa neraw fekk li daanu numu doon démé
donc nañu bayyi toujours lu xew kon le mettre pour le mettre dans le dos du bon Dieu c'est pas normal da nañuy farlu nañuy far ñaan moy yalla moy li nga xamantene ñom ñoo fi ne yalla genn leen fi ci jamm ak salam amin amin ro xaya xamna ne fim ne ni sa xol bi non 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 je te jure depuis le matin amna lenn lu gëri lo xamantene bu sañon tay bëss bi du am bo sañon ne li du am bo sañon dengé ci jamm rek lay yéwo ci lay fanano sa su ne mais tay yalla li la dogal nañ nangou ne ndox c'est la volonté divine on n'y peut rien nangou rek mo fi nek nangou rek te ñaan ñaan julit ñaan la ñaan julit ñaan la ñi nga xamantene ñom ñoy dégg on garde espoir ñi di sétane on garde espoir li nga xamantene mom moy bëgg xom donc yeen ko déggando on garde espoir waye nak comme niko sonal ci waxe neena yalla yalla bay sa tol parce tamit tay yalla dula may tol may la taw may la dole may la lepp ba pare yow ngoro tepp sa bir nek ba pare nan yalla lepp ñor ñu nek donc effectivement nim ko waxe deug la fi afrique fi senegal faaw ñu jëma jang xol nan lañuy def ba nga xamni lepp rek lu ñew ñun les êtres humains on prend nos propres responsabilités ndax yalla musu fi tabax ben immeuble yalla tabaxul ben immeuble tabaxul ben kër wa lepp lo fi gis tay ci aduna rek doomu adamay ñoko def yalla nature bi lañ jox ak xam xam bek dole bi donc ñun buñu démé bay tabax lo xamné war na mëna andi jëyë wa nañu jël tamit suñu propre responsabilité fexé ba nga xamné lepp dina téggu ci yoon waaw gribi mo laal bâtiment bi xamna dañ doon jëm tam comme jëm la rek dañ doon jëm dañ doon def li ñu mëna rek ñom ñu laal gribi laal bâtiment bi affaire bi affaissé wu comme liñ doon craindre depuis ce matin naan bu ko laalé xeyna woru parce que ñom seen liggéey la lool tax nit ñi taxaw naan lu tax wacce lu tax defu ñu li lu tax defu ñu li ñom seen liggéey la xeyna lool lañ doon daw laal ko mu affaissé gëna affaissé wu ci seen kaw té c'est ce qui s'est passé actuellement le bâtiment s'est effondré gënon na melul won ni tu as vu sur les images au début melul won ni mais à la longue dafa dem ba affaissé wu donc moy loolu loolu mo xew sa gannaaw et puis gis nga ni ñu ngi di gas ndox bi genn ndox bobu tam mëna être la cause parce que fi nabdo mo fi am bo xamné mara dey tan wa donc nabdo bo peut-être mëna nek la cause on ne sait pas bon bu lepp jallé ci jamm peut-être que on aura interviewé de nga xamné sen xel ci non la nacc ci bâtiment ils pourront nous expliquer plus clairement ce qui s'est passé inshallah d'accord ñu lay jaju ko bu baax baax sax donc ki moy roxé bu nanan tv da ngeen gis chaîne bi ci lien bi na dougal sen chaîne parce que ñom tam ñu ngi def ligue extraordinaire man fi la len fek tay suba fi la len bay te fi la len fekat kon sa montre quoi a quel point ñom ils sont déterminés ci ligue bi ñi def wa donc ki ci ribéen nga bok yow fi nga dëkke wa fi la dëkk sama gayen ñu ñu togon tank ci bëss inshallah moy babakar mi nga xamni mom lañu wax mo nekk ci biir wa babakar wa mais mom bobu legui gënatu gis nañ ko wala qu'est-ce qui se passe lan nga ñu mëna dolli ci information wa mais mom bobu legui mom fu mu nekk xeyna mu ngi souf escalier fu mu nekk mo xawa séré quoi oui mom ñoom ci digg bi lañ nek boy bi neewon ci biir journalier bi bako gaay genné mom bu affaire bi di daanu mom dafa daw wa keneen ki nak mom ki tokon fi di joy mom rakam bi mom mu ju dess quoi rakam bi mom mu je dess waaw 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 mais limu jotone digg sank ci benn umbe tani neenama ñaari mor la degg est ce que kon ni mom mën nañ konté que ni ñaari mom mo fi amako waaw légui babakar tamit di ngi doon wax que ni ñoo ko doon jot au début waaw ñu ko doon jot téléphone man sank rek ñi ngi déggante téléphone mais actuellement mom déggato le non actuellement mi ngi communiquer ak sapo waaw ndax fofu ñom duggal nañ fa caméra pour mëna local mëna localiser sa way xam fu mu nekk mais ñom gis nañ ko quoi mais fu mu nekk dafa xaw séré quoi xaw séré inshallah yalla yalla def jamm bu baax baax ñu lay jaajeufal bu baax tour bi naka la Ibrahima Diatta Ibrahima Diatta Ibrahima Diatta yow nga nekkon xarit ci Babakar waaw oui amin jaajeufal ta mbir doona wa torop mo fi nek deja sa ma sok un peu parce que nenañ dal amna fi ñaari bakane ñu jotta rot da ñu ñaan yalla suñu borom dal mu yeurem leen xaaral ni aljana waye nak tamit ñun doomu adamay ñu jang parce que man gëmna nanguna ke ni lepp lo xamne amna rek suñu borom moko dogal suñu borom moko namal yalla lu namul du am lolu mom lu leer nañal waye nak faaw ñuy jël tamit ñun suñu propre responsabilité ñu doomu adamay di jang bu baax ci yenn mbir yi surtout suñu dëkk yi nga xamni moy Afrique Sénégal wa wara gëna mëna jox ciëru akam du doomu adama wa xamni li war ci liggéey ñu koy def ñu fa waré ñu koy def donc ñoko gisando wa yeneen gis li ñu yëpp
fi ni la mel li moy souf zegma souf tengue donc fi mom ay construction yu deuguer deug la lacc sino rek jeyo yu mel ni meuna fe am yalla fi am nak waye li moy terrain bi nga xamne ci le bâtiment yi taxaw nga ko ñun bâtiment bi ya nga ñu romb fi ni fek gaay ri gas mi ñu tay gas eni mi xamone ñu tota ak ay da mais tota rafet da dal da nga doon gas pour def fondement bi donc day dugg nak day ben photo dal presque tout même cri presque day am nap do wi genn ci sou lool motax kon man lu ma gison moy ndox mi jam ci bir guuy les guuy gog nak ndox mi nimuy feulé ci souf nimuy ruisselé lolou moy rendre ki bi nuta sa bâtiment bi mu toy normalement warul toy su toy fondement bi day yaw wala ak ndanan mom ñu ngi leen di gis depuis sank ñu ci terrain bi fi la leen bay ci suba ci fi la leen fekkat donc ñu ngi ni xamna ni fonk nañ seen liguey lol ñu jëma dug xol nekké mëna xam accé ak wa Zack Mbaw TV donc li ni rek ku ko xol bi nga jang ci lu bari ci nga xamni momo xew manam marécage taw bi ndox bi taw na su tawé rek on a d'énormes problèmes après pour koñi dama wara sa dugg ci bi koñi ñen gis ñen gisal seen bop nan la fi nan la Zack Mbaw di mel donc voilà marécage do wa seen TV info ni parce que en tout cas marécage yene gis ni gis ngeen mariage ni fa lañ tabax donc il faut que la mom retourne à la maison en attendant ñu ci mënti am rek après dinañ ci di carte solo yalla